asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa daayira génération soppey Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu seen mbokk seen xarit seen taalibe seenum ndongo Abdallah Cissé Sam moo leen di nuyu bu baax kenn ku ne sa tur ak sa sant di jël suñu nuyoo di ko def ci loxob jëwriñ Cheikh Jili Jaw Sam mu jot ñu ko mbooleem membre bu nekk ci biir daayira bi di nuyu kilifa yi ci biir daayira bi yëpp macha allah di rafetlu seen taxawaay seen yitte ak seen pasteef xam naa liñ ko waxee woon rek ren tey jii ñu war a amalaat suñu ñetteelu émission ci bés bi di si dalal Serigne Moustapha Saliou Sow Serigne Moustapha Saliou Sow nag nekk koo xam ni xam nañ ko bu baax a baax ci daayira bi mu yàgg fee ñëw di fi def ay waxtaan amoon ay émission yoo xam ne it moo ko fi taxawee woon ñu war a ànd ak moom ci thème bu am solo muy koor ak njariñ yi mu am ci dundu jullit bi thème bu am solo boobu la sëñ Moustapha Saliou Sow war a def waxtaan tey koor ak njariñ yi mu am ci dundu jullit bi loolu la sëriñ Moustapha war a def waxtaan tey xam naa dafa xaw a jàpp tuuti rek waaye mi ngi ñëw incha allah mu am lu mu yeggali tuuti rek su ko defee mu ñëw sëñ Moustapha nag duñ ko présenté ci kenn wax dëgg yàlla daayira bi yëpp xam nañ ko miin nañ ko mu yàgg fee taxawee ay émission yu am solo lu mel ne al irada jataayu xasida yi jataayu mag ñi bari na émission yoo xam ne daan na ko def ci fii ci daayira bi ak ay njàngale yoo xam ne dina ko indi ak it ay émission spéciale daaw ci weeru koor bi dara loon nañ ko mu defal ñu waxtaan bu am solo ren it biñ ko contacté wax ko mu nangul ñu ko nañu daayira génération de ak lu ma xat heure buñ ma soxlaa moom damay ñëw ndax dama caa bokk waaw di borom xam-xam ñu xam ni it ku ñàkk jot la tawat na ci weeru koor wi ñu koy invité ci plateau télévision yu bari mu fay dem di fa def waxtaan waaye tamit ñu koy invité ci ëttu këru diine yu baree bari mu fay dem di fa amal ay jataay yu am solo yaakaar naa bu yàggul rek ñu ngi doon traité thème bii fële ca Mbàkke Bawol ci ay kilifa yu ko fa dalaloon ci télévision yi tamit ñu ngi gis ñu ko fay invité di koor gi tàmbalee ak léegi mu fay amal ay émission yu am solo waaye nag comme ni mu ko waxee daa bokk ci daayira génération soppey Serigne Sam Mbaye kon sëñ Moustapha lii muy def kat wax dëgg yàlla warut a bett kenn fa way juróom wu sell wa di Serigne Saliou Sow tegoon tànkam rek fa la teg tànkam waxtaanee nitu diine ñi waxtaanee diine yaatal yoonu murit njàngaleem Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu yaakaar naa ci loolu la teg tànkam ku xam Serigne Saliou Sow it di nga xam digganteem ak Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu mi nga xam ni moo tax ñu taxawal groupe bii ñu fi dajee ñëpp di ay taalibe ak i soppey Serigne Sam radiyallahu anhu Serigne Saliou Sow am nay jamono daan nañ ko wooyee Serigne Sam Mbaye numéro 2 ndax roy gu mu ko daan roy ay bërëb yu bari mu firndeel ko feddali ak kóllëreem digganteem ak Serigne Sam waaw di wax ne moom Serigne Sam professeur am la kon buñ soxla ak leeram tey ci waxtaan ci yaatal yaakaar naa war naa mën a yomb ci ñun moo tax bañ ko contacté loolu la ñu wax dañu daal des na ci yéen kat damaa bokk ci yéen heure bu ngeen ma soxlaa lu ma xat dinaa ñëw kon sëñ Moustapha Saliou Sow ñu ngi lay dalalaat ci sa daayira di daayira génération soppey Serigne Sam ci turu jëwriñ général bi muy Cheikh Jili Jaw Sam ci turu maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Sam ci turu Serigne Ibrahima Mbaye ci turu Serigne Maam Aline Mbaye ci turu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ci turu kilifa yi ci biir daayira bi yëpp ñu ngi lay dalalaat nan la ahlan wa sahlan marhaban bikum dalal ak jàmm ci sa jotaay dalal ak jàmm ci sa daayira fii moom wax dëgg yàlla ni ma ko waxee woon rek doo ci gan kon bu fekkee noppi nga yi nga doon yeggale rek incha allah mën ngaa dugg nuyoo tàmbali émission bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رقه جاي لدقائق العلوم وللغوامض وصير فحيم حتى الشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى ليفتحنا باب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقل مثليه يا بر يا عليم يا منور قلبي نور أورا ما يبصر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
waa daayira génération soppey Serigne Sam Mbaye noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare seen mbokkum taalibe Moustapha Salih Sow di jël nuyoo beeg ziar bi yëpp di ko teg ci loxol Serigne Djili Diaw Sam ak Serigne Abdoulahi Cissé Serigne Mouhamadou Guèye ngir rek ni aw doxinu mbooloo tëddee waaye ku ci nekk rek am na nu yéene jaar ci saw tur nuyu la ziar la ñoo ngi gannaaw loolu ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziare waat te di leen baalu àq te di leen baal di leen ndokkeel ci seen sunu weeru julli ñëpp weer wi nga xam ne sunu borom daf cee diggee loo xam ne moom rek moo di njëriñ ndax njëriñ yëpp ci la ko sunu borom wékk ndax sunu borom dafa wax ne teraangay doomu aadama defu ko natt ci am teraangay doomu aadama defu ko natt ci juddu teraangay doomu aadama defu ko natt ci dara lu dul ci niveau ragal yàlla ku ca am téeméer nga am ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent gënee ne la benn ba kenn waxut nag ku ca am téeméer nga am ca fukk kon te loolu mooy attaqwa inna akramakum indallahi atqakum waxaat feneen ni bu ngeen bëggee texe na ngeen ma ragal wattaqullaha la'allakum tuflihun te yooyu nag sunu borom dafa wax ne bëgg nu am ko bëgg ñu góob ko moo waral mu andil ñu shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun kon taqwa googu moo tax mu waral ko ci ñun kon taqwa googu rek mooy njariñ te suñu borom nee na ci weeru koor la ko tënk wala ba weeru koor bokk na ci tool yi ñu mën a góobee taqwa googu nga xam ne ci la suñu borom di nattee doomu aadama bu gën ak doomu aadama bu yées ci ngëm thème bi nag thème bu yaatu la boo xam ne xam naa ne dañu koy tënk rek tënk yoo xam ne day tàbbi ci waxi xukama yi wax ne xayrul kalaami maa qalla wa dalla li gën ci ay wax mooy la ca gën a néew ba noppi te am ca njariñ kon dañu koy tënkin woo xam ne rek xëy na dañuy xool la nga xam ne jàpp nañ ne moo ci ëpp njariñ ñu rotal ko ngir du ñëpp mën a teewlu waxtaan yu gudd du ñëpp mën a am jotug teewlu audio yu bari du ñëpp am jotug mën a teewlu audio yu gudd it kon dañ koy tënk rek tënkin woo xam ne dana méngoo ak barab bi nga xam ne naam ak groupe WhatsApp la boo xam ne du ñëpp ay am jotug toog rek mën a teewlu yenn audio yu gudd yi loola waral xam naa ne lu ñuy xaw a tënk rek lay doon thème bi it as-sawmu wa ahamiyatuhu fi xayaati al-muslimi tënk na lu mat ñeenti baat tënk na baatub koor mooy koor ak njariñ li mu am ci dundug jullit bi tënk na ñeenti baat muy koor njariñ dundu ab jullit ñu ko boole mooy koor ak njariñ yi mu am ci dundug jullit bi dañuy njëkkee ci baatub koor ci boppam kon dañuy tàmbalee ci baatub as-sawmu as-sawmu moo ngi tekki koor baat bi littérairement rek moo ngi tekki tënku wala tënk moo tax ñu wax ne as-sawmu lughatan huwa al-imsaaku koor bu dee ci loxa rek mooy téye wala tënk ak téye arrêté ci def nangam ak nangam jooju lu mën a doon boo demee ci borom xam-xam bu ñuy wax ar-Raghibul Asfahani ci téeréem bi mu tuddee Gharibul Qur'an nga xam ne baat yi aajowoo leeral seeni maanaa ci alxuraan la fa dajale di ko leeral téere bi ci loolu lay wax baati alxuraan yu jafe yi ak bu ci nekk fuy cosaanam ak fu mu jógee
ca biir ma ngay wax naan as-sawmu fi l asli al imsaaku an il fi'li mat'aman kaana aw kalaaman aw mashyan wa lidalika qiila lil farasi al mumsiki an is-sayri aw il alafi saa'imun qaala ash-shaa'iru qaylun siyaamun wa uxra gayru saa'imati. dafa wax ne koor baatub as-sawm li muy tekki mooy téye wala bàyyi, moo xam la nga bàyyi lekk la wala naan wala dox lu mën a doon. nee na daanañu tuddee ay fas sax fasu woor. buñ nee fasu woor nee na luñ ci jubluwaan mooy fas woo xam ne daa xëy rek ku ko takk bëgg koo doxloo mu lànk, nga jox ko ab xont mu lànk ne du ko lekk. moo tax ba muy misaal fas yu sawar yi ak yu sawar yi de daan ne am na fas yu sawar am na fas yoo xam ne sawarunu. mooy fas yoo xam ne bu ñu xëyee rek leen di doxloo it ñu lànk ne taxaw fañ taxaw ne duñ dox, nga jox leen xont ñu lànk ne duñ ko lekk. kon foofu fasu woor la wax, te fasu woor xam nañ ne dox yi xëdd bëccëg yi nu ma bañ a lekk, ngoon gi jot mu teg café ak tendrement ne day ndogu, jubluwu ci loolu. mu ngi ci jublu fas woo xam ne dafa téye boppam lànk ne du lekk, lànk ne du dox ay yitte. nee na it ba tey daanañu tuddee barab boo xam ne ngelaw du fa ëpp, dañ naan barab bi dafa woor ci ngelaw, maanaam ngelaw la daa lànk ne du ñëw. nee na bëccëg yi it bu demee ba réglé ba yem ba tekkaaral ñuy tuddee bëccëgu woor, ngir day mel ne jant bi daa ñëw ba ci digg asamaan si rek daal di fay taxaw lànk ne du dox. taxaw googu mu mel ne jant bi daa lànk ne du buusi, mel na ñu ci naan ba li cay mooy la war naan bëccëgu gudd, wala day mel ñu naan day mel ne heure bi doxut dara. dañ koy misaale noonu ne loolu dees na daan nañ ko tuddee as-sawm. bu fekkee istilaahan nag dañuy wax al imsaaku an al akli wa shurbi wa saa'iri al muftiraati min tuluu'i al fajri ila ghurubi shams. nee na mooy lépp loo xam ne day tax a dog nga téye ko bañ koo def ba jant bi ba fajar gi fenkee ba takkusaan di jot ba timis di jot laa bëgg a wax, ba nga xam ne jant bi ma ngay dugg wala ma ngay so. Sëriñ Tuubaa it boo demee ci taarifa sawm boobu da nga gis ci Nahju Qadaa'il Haaja muy wax naan wa kullu man saama ani razaa'ili fa innahu yuftiru bil fadaa'ili. képp koo xam ne dangaa woor ci saay-saay ci yëfi saay-saay yi ci taq-taq yi ci bon yi, nee na di nga dog. ci lan ngay dogee? nee na ci ngëneel li la suñu borom di dogale. am na ci bayit bu muy wax moom Sëñ Tuubaa ba tey naan sumtu anil xaraami wal makruhi bi asmatin minka ma takrihi. man Sëñ Tuubaa woor naa ci yu araam yi, woor naa ci yu ñu sib yi, suñu borom ma ci musal ba noppi sibloo ma ko, ma sib ko nga xam ne dama koo bañ ba duma ko jege duma ko laal. foofu dañuy gis ne as-sawm kon maanaam day gën a leer. as-sawm mooy téye sa bopp ci bañ a def dara rek. léegi nag li waral bu ñuy wax as-sawm dañuy wax sawmu ramadaan. yàlla suñu borom ba muy wax kutiba alaykum siyaam la waxut kutiba alaykum siyaamu shahri ramadan. moo tax taarif bi dañuy doyloo rek kutiba alaykum siyaam mu doy ñu xam liñ ci jublu. kon bu lu jëm ci xamle baatub as-sawm boobu ñu tënk ci loolu rek daal di jàll ci li ci topp. weeru koor it mën nañoo wax ne bu ñuy wax shahru ramadan ci jullit ñi la loolu njëkkee, donte woor moom jiitu woon na fi, ramadan tamit jiitu woon na fi. woor daana am yeneen yi daanañu woor laata Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Adama daan na woor, ndax Seydina Adama suñu borom daf koo sàkk tàbbal ko àjjana ci tënk rek. suñu borom daf koo sàkk tàbbal ko aljana moo soxnaam Hawa tere leen ne leen nañu lekk lépp lu ñu bëgg ba tere leen benn garab. seytaane mën ma ne leen ba ñu lekk ca garab googee suñu borom daal di leen wàcce ci kaw suuf. Seydina Adama gannaaw ba mu gisanteeg soxnaam soosu di Hawa dundam soppiku muy dunde fii ci kaw suuf gannaaw ba mu tàmmee dunduk àjjana. mu xam ne malgré noonu ko suñu borom wàccee teewut tuub war na ko ndax tooñ na suñu borom.
weer wu nekk Seydina Adama daan na woor ñetti fan yoo xam ne sawmu tawbati lañu ko daa tuddee mooy kooru tuub muy ñetti fan yoo xam ne weer wu ne da ko ci woon ngir tuubale ko boromam ci mooy googu moom mooy ndigalam ba mu wàcce ko ci kaw suuf. Seydina Musa daan na woor bisub Ashura ngir musal ga ko ci suñu borom musal ca niti Firawna yi ak Firawna. Seydina Nuh daana woor moom it weer wu jot ñetti fan ngir lan suñu borom daf ko yebal mu woo aw nitam junni at yu manki juróom fukk ñu gàntal ko ñu néew a ko topp am na ñu ne sax matuñ juróom benn am na ñu ne juróom ñaar ñi ne fukk ak benn coow yu bari na ci waaye ñu néew a ko topp fee suñ ab nekk mu xëy bis daal di ñaan boromam ne ko ñii duñu la mës a téegam alag leen suñu borom defar loo ko gaal mu defal ko gaal mu ne ko mbir mu nekk jël ca ñaari peer mu dugal ci gaal gi suñu borom di taw ci kaw di balalu ndox ci suuf dañuy tuddee inondation totale nga xam ne inondation la boo xam ne day bawoo ci suuf ba noppi di taw boole ci. bi loolu amee suñu borom sàmm ko sàmm aw nitam alag ñëpp ba alakaane ca doomam sax ak soxnaam ba suñu borom teeral gaal gi musal ko ak moom ña mu àndaloon te loolu seenu dee xajoon ca donte moom ab yonent la ndax yàlla seetaan nañuy rey ay yonent ci bani Israël lu bare bare. Seydina Nuh bi loolu jàllee weer wu jot da cee war ñetti fan ngir sante ko boromam ndax lu demee noonu ku mu fekk ci jamono te faatuwoo ca yàlla ak suuf sépp bala fi sant war na la ñetti fanam yooyu dañ koy tuddee sawmu shukr sant koor ngir sant yàlla. Seydina Daawuda moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koor yëpp wooru Seydina Daawuda ci gën ñu ne ko nu mu daa wooree mu ne da daan woor tey dog suba woor tey dog suba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wër bisub altine bu ñu ko laajee lu tax nga di ko woor mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi loolu bis boo xam ne dama cee gën a jamono ñu tegtaloo ci sax ne jàmm dafa dagal. loolu laata lislaam la ci biir islam da ngay gis Sëñ Tuubaa di wax ci masalik naan wa kaana malikun imamuna yudiim fi kulli shahrin sawma adda xarfi jiim fa kaana fi tadifiha lil ashri bi fadlihi jalla ka sawmi dahri suñu sang ba imam Malik dalaa def weer bu nekk mu war ci ñetti fan suñu borom daf koy barkeelal fan bu ci nekk daf ko koy defal muy fukk bu ko defee bu weeru koor ñëwee mu woor day mel na koo xam ne bu faatoo dañ koy bindal ku woor dundam gépp ñetti fan yooyu yeneen yi daan woor daan nañ ci dàkk li ñuy tuddee al ayaamul biid mooy fan yu weex yi fan yu weex yi nag ñoo ngi ci jublu xam nga weer wi buy doog a feeñ day nekk as cat di dem ba yàgg mu dem ba nekk lu mataat sëkk di delluwaat di wàññiku ba doonaat as cat ñetti fan yooyu nga xam ne ci la weer wi di mat sëkk muy lam la ñuy tuddee al badru muy 14e jour 15e jour 16e jour wala ñu tuddee 14e nuit 15e nuit 16e nuit fukki guddik fukk ak ñeent guddik fukki fan ak fukk ak juróom guddik fukk ak juróom benn booy seetlu ci la weer wi di mat ci la ñuy tuddee laylatul badri ñoom dañ daan dàkk ñetti fan yooyu di ca woor kon baatub jëmmi koor yàgg na fi waaye baatub ramadaan it xam nga ar ramdu mooy li ñuy tuddee aw tàngoor daañu ko tuddee it naaj bi tàng lool désert bi suuf soosu tàng jëpp dañ koy tuddee ar ramdu dangay dégg change ba naan kal mustajiri min ar ramdu bin naari nee na kee daa dawee ca sawara sa daw ca suuf su tàng jëpp ca désert ba ne dafay taxaw ngir mucc ci sawara sa ñu ne ko ki nga jëm ëppul yërmande ki nga jógee ndax aw tàngoor la rek foo ca jóge da nga alawti ko waaye daroon doon weer woo xam ne day tàng lool ñoom it ñu tuddee ko ramadan mooy aw tàngoor rek waaw tàng na aw tàngoor léegi nag weer woowu day tombeek tàngoor wi ñu jël weer woowu daal di ko tuddee ramadan te boobu xëy na lislaam ñëwagut kon koor yàgg na fi baatu bu ramadan it yàgg na fi ana lu bees tashrix bi moo bees tashrix bi mooy yàlla daal di ne jullit ñi weer wii ngeen tuddee ramadan yéen dee leen ci woor looloo bees waaye koor amoon na fi ramadan amoon na fi moo tax ba yàlla di wax néew leen na ngeen commencé woor di leeral naka lañ koy defee ndax xamoon nañu ko
néewutit na ngeen ko woor ci weer ci seddaay bi na ngeen ko woor ci tàngoor bi na ngeen ko woor bu nangam ndax ramadan la leen tuddal weer wu ñu xamoon ñoom ñu xamoon ko moo tax yàlla daa tudd la ñu xam rek ne leen sahru ramadan néew fa di leeral luy woor néew fa di leeral lan mooy ramadan parce que xamoon nañu ko ñoom avant koor it am na ay xaaj am na koor gu war koor gi war ñaari xaaj la bu njëkk bi mooy bii nga xam ne yàlla wàccee teg si daal di la koy teg tegoo ko sa bopp yàlla la ko teg muy farata ci yow te boobu wenn weer la ñu ci xam koor gi nga xam ne lu la war la da nga koo war a def comme ni nga war a defee gële waaye yaa ko teg sa bopp nag mu far tegu la mu far war la muy dangaa nisér su ma amee doom ju góor de danaa wooral yàlla ñaari weer boo xasee ba am doom ju góor koor googu nga waxoon ne da nga koy def ni la kooru farata ware la ware kooru kafaara kooru fay yooyu yëpp yu war la yaa ko teg sa bopp ndax fay gi mënoon ngaa war weeru koor wax mais boo amee ngant ba wóoroo ko fay gi daf lay war ne la weeru koor bi ware kafaara gi daf lay war nisér kooku goo xam da ngaa niséroon dara bu ma ca jotee wala réer la dara ne bu ma ca jotee danaa wóor ñetti fan ñeenti fan aw weer loolu daf laa war ni la farata ja ware am na koor gu ñu sopp it mooy koor gi nga xam ne yaa ko teg sa bopp daal di ne dama koy def ngir roy sunna wala ngir ma koy def ngir naqaral sama bakkan sabab bu la ca mën a yóbbu rek waaye na fekk nas si ñëw ca moo xam tënk na ko ci jamono wala tënk ko ci jamono waaw ñaar la boo xam ne nas si ñëw ca tënk na ko ci jamono ak nas boo xam ne nas si ñëw na waaye tënk ko ci jamono ndax bi nga xam ne da nga koy woor nii rek ci sa coobare bopp nas si ñëw na ca bi nga xam ne nag dañ ko tënk ci jamono moo xam ñu ne bisub altine nga xam ne yeneen ci bi daan na ko woor bisub alxamis bisub arafa yu demee noonu bisub tasuwaa bisub ashura yu ñu sopp la am na it koor gu ñu tere ñaar la bii dañ ko tere rek araamal bii dañ ko tere rek sib bi ñu tere rek araamal mooy bisub tabaski wala bisub korite bi ñu tere rek sib mooy yow mi nekk Màkka di aj ba noppi ngay woor bisub arafa ki nga xam ne daa nekk Màkka kooku sib nañu ci moom muy woor bis boobu. léegi nag ñu ñëw ci njariñ yi nga xam ne mooy njariñal weer wi njariñ yi koor am ci dundub jullit bi yooyu nag maa ngi ko xaajoon ci ñaari xeet muy njariñ yi nga xam ne xëy na ci jëm wérgu yaramu doomu aadama bi la ko amale njariñ ak ci ak dundam ak njariñ li nga xam ne ci ruuxam la ko amale njariñ nga xam ne bu ñu demee ba jëmm ji dundatu tamit loola wéy di ko jariñ ndax li ñu lay wax naan la koor da lay jariñ ci wàllu wér-gi-yaram sab docteur di la ko conseillé bu ruu gi faatoo bu ruu gi génnee yaram wi faatoo ñu gas ko suul amatul njariñ koor moom amatul njariñ ci yaram wi moom wax dëgg waaye njariñ ya am na ca loo xam ne ko jóg diine la maanaam ruuxaani la day wéy ak ruu gi di wéy di la jariñ sa alxayaatul barzaqiya njariñ yi njëkk nag mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllum ruuxaani yu doomu aadama li ci njëkk mooy koor ndigalal suñu borom la ki koy jëfee day xam ne suñu borom moo ne ko jëfal muy tëb di jëf yaa ayyuhal lazina amanu man ci ñi gëm laa bokk yàlla ne yéen ñi gëm ma yëkkati sama loxo mu ne ma farataal naa ci yéen koor ni ma ko bindee woon ni ma ko tege woon ñi leen jiitu woon ngir ngeen ragal yàlla ma ne ndéem yàlla ko wax wan weer la ko wax ñu ne weeru ramadan ñu ne weer wi teru na ma xëy suba frigo bi am na ay pomme am na banaana am na ndox biir néeg bi mën naa am na lekk gu fa ne ma mën koo def waaye ma ne ndéem yàlla ne yéen way gëm yi te ci laa bokk danaa jëfe ndigal ne loolu rek seddu xol gi nga ci am mooy yàlla digle ma jëf te jëf ji sell ndax li ñuy wax ne sell moom jaamu yàlla gu ko gën a def weeru koor bariwut ndax sellal gi ci am mooy sa diggante ak sa borom képp la booy waxu kenn doo xam ne ci ñëw war nga bokk am ñi dul war nga bokk sa diggante ak sa borom rek la beneen jaam amu ca accès ñaareel bi mooy suñu borom wax na ne day ñoddi jaam bi jëmee ko ci texe wax naa ko ci tàmbale suñu borom dafa wax ne wattaqullaha la'allakum tuflihuna ragal leen yàlla bu ngeen bëggee texe suñu borom waxaatit ne nattukaay bi ñuy nattee teraanga ak gën mooy
ragal yàlla inna akramakum indallahi atqakum ba noppi wax ne nag weeru koor mooy joxe daraja jooju maqaama moomu weeru koor da koy joxe kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ñetteel ba mooy weeru koor wala koor day yar bakkanub doomu aadama te bakkanub doomu aadama kat Muhammad ibn Busayri wax na ne wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in tuftimhu yansatimi nee na bakkan ak gone goy nàmpayam gone gi nàmp boo ne ko feral tey xëy feral ko muy jooyum soow nga lànk ne doo ko nàmpal balaa weer mu miis ko weer sax bari na léegi mu miis ko xam ne daa fer nee na moog bakkan yam sa bakkan boo ko tàmbalee genn ak mooy yàlla mu di ko def te xëyu bis daal ne danaa ko xañ sama bakkan ba ngay faatu mooy yàlla nga doo ko bàyyi te bakkanu doomu aadama dafa bokk ci li koy yar weeru koor ñeenteel ba mooy suñu borom day fay ki nga xamee ne day jëfee weeru koor fay boppam kullu amal ibni aadama lahu illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi suñu borom nee na doomu aadama bi li muy def lépp boppam la koy defal payoor ga it daa mel ne ca moom la jëm payoor ga daa mel ne ca moom la jëm moom doomu aadama bi waaye weeru koor moom man maay borom man yàlla te man maay tibb di ko fay fi ne daa mel ne ci misaal ni ma ko misaalee ma ne buñ ne woon julli ana loo mën julli ana looy fayee julli daal ne man kat inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkari man kat képp ku may def lu bon dootoo ko mën lu ñu tere dootoo ko mën lu ñu sib dootoo ko mën nee na ñu ne asaka mu ne man kat képp ku may def danaa jënd ci yow nay danaa leeral sa bàmmeel danaa tax dootoo ñàkk ñu ne weeru koor ana loo mën yow weeru koor bëgg a tontu yàlla ne ko noppil maa lay tontu kii moom maa ko moom kii moom li muy joxe man yàlla may ti buy joxe à sa place noonu laa déggee xadis bi xam ne yàlla moo ne koor yow bul tontu yow baalil ma tontul la li nga mën maa koy wax yow moom kenn moomu la man maa la moom te man maay tibb di la fay di fay ci sa place yow juróomeel bi mooy bànneexub doomu aadama lu ko sonal la te weeru koor daf koy tànc dammat ko folet ko ba nga xam ne dootul am kattan di mooy yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy joxe solution ndaw lu amagut soxna daal di wax ne yaa ma'shara shababi man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un yéen ndaw ñi ñu ne naa mu ne maa ngi leen di dénk ku ci mën a takk soxna na ko def ndax mooy tax kat sa bët bii boo rombee as ndaw gestu ba du bari siggi di ko xool gay du bari te moo gën a mën a sécuriser sa awra fa yu bari yeeg yu demee noonu yëpp ñàkk am soxna dana ko war daane waaye ku ko mënut nag benn amut taxawul ci côté financièrement wala yay tax mu mën a takk soxna daal dajeegul nee na dem làqutu ci koor di woor rek nee na koor day dammat sa bànneex kon koor njariñ yi mu am ci jullit bari na waaye bànneexu doomu aadama bi nga xam ne lu jàmm bi dugg lu ci bari ñu koy jiñ seytaane te fekk ma bànneexam la nee na kat koor daf koy dammat ba dootul am kàttan ak di la bomar ci mooy yàlla bokk na ci njariñal weeru koor day tabax sa personnalité boo seetloo nit ki nga xam ne day dëkkee di xiif nit ko xiif foo ko fekk kanam ga personnalité da cay feeñ charisme da cay feeñ loolu ku ko seetlu di nga ko gis booy gis nit ñi ak jaaykat yi di génne di dajeek nit ñi ci dëkk bi xaar kanam yi woor rek day na ko xàmmee ki nga xam ne dafa bari woon caaxaan lool bari kaf lool bari wax lool bu wooree boo xoolee xar kanam ga rek di nga ci gis fulla di nga ci gis personnalité ko wóoru weeru koor moom wala xiif ak ñàkk fayda moom mënta ànd ak i caaxaan yu bari kon koor day tabaxaat personnalité bu doomu aadama maanaam da lay joxaat beneen xëy ba beneen charisme la lay jox beneen personnalité boo xam ne ku xool sa kanam gis ko du la ñeme nga xam ne kaf ak yu demee noonu daanaka yow doo ci xaj te loolu
weeru koor daf koy def muy dalay joxaat personnalité day tabaxal beneen personnalité boo xam ne bokkut ak sax bi nga amee woon. bokk na ci njëriñam koor bokk na ci yi nga xam ne dana ràmm nit yow mal xiyaam bu ñu demee ba ay jëfam doyut ngir tàbbal ko àjjana koor mën naa nekk sabab ci suñu borom tàbbal àjjana. juróom-ñeenteel ba koor bokk na ci jëf yi nga xam ne suñu borom dig na ki koy def ne dana ko jéggal dig na ko koy def ne dana ko fay gu màgg. fukkeel ba koor bokk na ci yi nga xam ne suñu borom dana ci sukkandiku faral jaam bi ay bàkkaaram ak juumteem yi nga xam ne daana ko def ci àdduna. fukk ak benneel ba koor bokk na ci yi nga xam ne mën naa tee jaam bi bu demoon ba tiim sawara war caa xalam bàyyi koor dox diggante ak tàbbi ca safara sose. fukk ak ñaareel ba koor bokk na ci yi nga xam ne dana tax suñu borom sopp la waxuma sopp la waaye sopp la ba sopp sa xet ndax Seydina Muusaa keroog ba ko suñu borom dem loo tuuri Sina mu tàggu aw nitam ne leen fanweeri fan laay fàddu fanweeri fan laa fiy géej bi mu demee def fanweeri fan yoo xam ne daa woor bi mu wooree ba war a wax ak suñu borom daa di soccu ngir jàpp ne yellut gémmiñu ku daan woor xaw a xeeñ noonu mu di ci wax ak suñu borom mu daal di soccu bi suñu borom waxee ak moom ne ko ana sa xetu gémmiñ gi ma doon xeeñ jamono yi yëpp mu ne ko dama ko raxas suñu borom ne ko lu tax nga raxas ko mu ne ko damaa jàpp ne yellut may wax ak yow ak gémmiñ ko xeeñ suñu borom ne ko yow de lay xeeñ geneen xeet waaye man misk la ma doon xeeñ wooraatal fukki fan ba sa gémmiñ gi xeeñ nga doog a waxaat ak man ki la Seydina Muusaa dolliwaat fukki fan te fekk aw nitam fanweer la leen tàgg woon loolu day mujj nekk 40 jours ca gannaaw ga nag ca la Saamiri yu andee nag woowee ca lañ ko doon jaamu ci gannaaw ndax dañ ne Seydina Muusaa sànk na fanweeri fan la waxoon lay def dem na def ñeent fukki fan gannaaw ga ca lañ jaamu nag woowee waaye sabab bi taxoon loolu mu jaam mu tardé yeneen fukki fan yoo xam ne diggu ko woon aw nitam gémmiñam gu xeeñ ngir weeru koor mu ne da ko nettoyé ngir wax ak suñu borom ne ko sa gémmiñ googu day moo gën a neex ci man xetu misk loolu bokk na ci njëriñal weeru koor. fukk ak ñetteel bi koor day not saytaane wax naa sànq day not bànneex waaye day not saytaane ndax boo weeru koor dikkee dañuy yeew saytaane tënk ko lu waaye mooy yàlla jiñ ko sa bànneex ak sa bakkan waaye saytaane moom set na ca wecc te it Sëñ Tuubaa wax na ci benn sew boo xam ne duñ ko bàyyi xel Sëñ Tuubaa nee na bu saabaan dugg see dee leen seetu seen xel yi seen xol yi nee na saytaane day dugg ci seen xel yi seen xol yi nen fa nen yooyu buñ demee ba weeru koor yi ñu tënk ko nee na nen yooyu day tostan xalaat yu bon yi di ñëw lu bon yi di ñëw te fekk saytaane kon nenoon ci sa xol bi ndax xam na ne weer wi dañ koy tëj mu nen ci sa xol bi nen fa lu bon ñu def fukki fan ci weer wi mu tostan fa nee na biir weer wi tënk nañu saytaane waaye ay nenam a ngi ci sa xol bi nen yooyu nag moo lay jax-jaxal di la def loo lu bon loolu it lu mat a bàyyi xel la si li sew boo xam ne Serigne Touba daana ko xam ak ñi bu weer wi jubal si waat mu naan leen saytu leen seen xel yi ak seen xol yi saytaane da ciy dugg di ci neni lu bon loo xam ne buñ demee bañ tënk ko nen yooyu day tostan di leen def loolu bon loo xam ne saytaane nga ñu yeew waaye ay nenam a ngi ci sa xol bi daana jàngale yi sew am na ko ma sa ñëw ne ko dama bëgg daal àdduna daal la koy misaal xëy na nu ko àdduna sonalee ak bëggu ko àddunaam sëriñ bi ne ko waaw saytaane sax la wax sëriñ bi ne ko damaa cee bëgg a mucc sëriñ bi ne ko faseel doomam ji ngay denc doomam ji jigéen ji nga takk ngay fase mu ne ko doomam ji jigéen mu ne ko bëgg àdduna gi ci sa xol bi ngay fase ba noppi saytaane doog laa bàyyi waaye nit mënoo denc doomam ju jigéen ba noppi ne doo ko gis faseel doomam ju jigéen ji moom mu doog laa bàyyi mu ne ko lu mu ne ko bëgg àdduna gi ci sa xol bi mooy doomam ju jigéen. koor dana tàbbal nit àjjana di ko tàbbal ci bunt boo xam ne li ñu tuddee ñun salon d'honneur nga xam ne du ñëpp fa am accès di ko tuddee VIP yi bu fekkee ci stade yeeg nangam muy barab yu am classe yi nga xam ne du ñëpp fay am accès bu dee ba ci soirée yi sax day am barab yoo xam ne du ñëpp fay dem ba ci restaurant yi
ba ci avion yi ba ci suñ teer bii fépp am na foo xam ne billet day gën a seer bunt yooyu nga xam ne nag high class yooyu nga xam ne nag patron yi doo nga fay dugg koor day tax nga am daraja yi mën a jàll ci bunt yooyu loolu Sëñ Tuubaa misaal nañu ko ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama ca Masaalikul Jinaan li anna fi l jannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami fartaqib Sëñ Tuubaa nee na koor moom lu waay di sàkkoo ngërëmal yàlla moo ca gën a gaaw ñu ne ko lu tax mu naan ne ndax àjjana am na bunt boo xam ne ku daawud woor doo ca dugg buntu VIP la boo xam ne ku daawud woor boo jubee buntu ba ñu ne la dëppal waaw leen fil jannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami fartaqib fukk ak juróomeel ba mooy yàlla sellal na koor ba ngistal amu ci ndax ci sab xol lay doon benn jaam mënu ci am accès kooku waxu du ko xam te far nag boo wooree sax doo sa war ci wax sa làmmiñ wi rekk la mën a yàqal weeru koor te boo sawaree sa làmmiñ wi day taye la looloo tax koor ngistal amu ci jaamu yàlla gu set gu sell la goo xam ne ni nga xamee ne loolu nangu la ci nit ñi rek ci comportement nit ñi ci nga xam ne ñii moom ñoo ngi war dëggantaan ci dàqoon a caaxaan ci dàqoon a wax ji yoonam nekkut boo ko xoolee ca weeru koor tax da ngay xam ne kii moom ca dëgg koor def na ci moom effet lu mu saay da ngay xam ne koor mu ngi def ci moom ay jeexit noonu koor amee ay njariñ nag ci mbirum ruhaniya noonu la ko amee ci mbirum wér-gi-yaram noonu mu amee jeexit ci ruug doomu aadama noonu la amee jeexit ci jëmmi doomu aadama ji nga xam ne ci la ruug yi dëkk mooy karkaasu ruug yi ci la ruug yi dëkk dem nañu ba boroomi xam-xam yu seen xam-xam màcc ci mbirum wér-gi-yaramu doomu aadama wax ne poson yi nga xam ne day nekk ci jëmmi doomu aadama ji du ci dugg saa yi nga tibbub tib ci barab boo xam ne ngelaw la wala suuf sa wala yu demee noonu diggante bi nga koy dugal lu ne xaj na fi ndax xeetu microbe yeeg yu demee noonu du lu bët mën a gis lu ne mën naa tax ci tib bi balaa nga ko dugal te ñun Sénégal dañoo baaxoo bu ñuy lekk dañuy saa yi ñu lal ci digg ëtt bi tegub bool raxasu ba suñuy loxo tiim di tibb di dugal ci suñuy gémmiñ diggante boobu lu ne xaj na fi xeetu microbe yooyu ak poison yooyu nga xam ne yenn saa yi mu dajaloo ci biir doomu aadama dem nañu ñoom ba gis ne weeru koor gi nit ki di woor weeru yàlla woo xam ne bis bu nekk bu xëyee suba ba ngoon di xiifal boppam mën na koo tàggale ak yooyu les poison yi nga xam ne day yenn saa yi mu nekk ci yaramu doomu aadama bi appareil bi nga xam ne moo ne ci biiram bi nga xam ne buy lekk mooy reesal lii mooy lekk tàmbalee ko ca bëñ ya làmmiñ wa lii ñuy tuddee alxudatul lu'abiyya li ñuy tuddee al pancréas yooyu yépp nga xam ne day jouer rôle reesal li doomu aadama bi di lekk def ko ab pat lii mu yóbbu ko ca deret ja lii mu yóbbu ko ca mu génne ko dem àll lii mu def ko lu oxygène ak yu demee noonu jumtukaay boobu feeg yaa ngi lekk muy liggéey boobu muy liggéey nag liggéey bu bari bi xam nañ ne bu ab kër sax bu fa ab oto nekkee geneen kër gi ab oto ne fa kër gi oto ba day doxi service kër gi oto ba day doxi service waaye kër gi xale yaag ñëpp am permis ku jug daal di taal oto bi départ kër gi moom xëy na mën naa am sax ñëpp am permis waaye seeni yitte bariwut oto ba nga xam ne moo gën a bari lu muy daw moom mooy njëkk a yàqu mooy ëpp lu muy gaari ca mécanicien ba bii nga xam ne li muy daw bariwul moom dana yéex a dégg yàqu na wala ñu bi mécanicien dana ci xam yoon kon noonu la demee nga xam ne cër boobu kon daf koy noppal liggéey bu bari bi mu daan liggéey daf ko ci noppal nga xam ne lim daan liggéey waxtu wu nekk bis bu nekk mu nekk ci activité day wàññeeku loolu bokk na ci njëriñ yi bokk na ci ay njëriñam ci aw yaram ba tey nit ki yenn saa yi mu am habitude yoo xam ne ci bakkanam rek la koy teg dem ba bakkanam dominer ko dootu ko mën a bàyyi dem ba mel ne aadaatam yooyu ñoo ko yilif doon kilifaam loolu bokk na ci li tax tasawuf a ñëw ndax tasawuf day bañ nit ki damaa mar naan damaa gëmmentu nelaw damaa tilim sangu damaa nam mu diw faaw ma gis ko suñu garam place ba chaque jour faaw ma dem fa yooyu aadaat la yoo xam ne xëy na am na sax
ci yoo xam ne fii ne dara lu xaraam newu ci waaye summa rujuuhu ila al muxtaari qabla wusulihi kal irtidaadi joo dane yooyu buñ la tarbiya ba dindi ko ci yow sax àggagoo ci yàlla ñu xëy delluwaat ca sa aada ya damaa nam mu garam place ba faaw ma dem ca damaa nam mu nelaw faaw ma nelaw yi nee na yaa ngi mel ne ku duggoon ci diine génnaat ci waxuma la nag aada yi nga xam ne baaxut luy demee ne tux baaxut ci wér gi yaram te diine it baaxulu ko donte teg si wàccu ci waaye ijtihaad araamal na ko ndax yàq alal daf cee nekk lor sa bopp daf cee nekk te ñaar yooyu rek doy na ngir araamal bi ci tes sama mbokki daanukat yi nga xam ne yàlla daa dogal nu bëgg kafe lool mel na man di ko naanee naanin gu ëpp te naan gu ëpp gi fi na xam nañ ne baaxut ci wér-gu-yaram kafe day tax maanaam koor day tax aada yooyu nga xam ne da nga koo tàmmoon mooy moo xam muy lu baax ci wér-gu-yaram wala muy lu baaxut ci wér-gu-yaram aada yooyu nga tàmmoon yëpp dootoo ko tal maanaam dootu la sonal ki nga xam ne dafa tàmm am tux te tux baaxul ki nga xam ne dafa bari lu muy naan donte doo aada ju bon waaye weeru koor daf lay tàggale yooyu la aada daf lay yar sàkkantuma nag aada yu bon yi lu demee na tux lu demee na it naan kafe lu bare bari te baaxut ci sa mbàq gi mën naa am mu di la lor waaw daf lay lor léegi nag yooyu nga xam ne da nga koo tàmmoon ko war daf lay day tax dootoo ko def wala bëccëg gi dootoo ko tal ndax amoo droit def ko sañoo koo def léegi loolu fi ne koor moo la ko may dana tax mën na laa tàggat sax ba bu ko weer bi jeex boo ci góorgóorloo lool mën nga caa jaaree bàyyi ko wala nga jaare ca di ko wàññi at mu jot nga di ko wàññi te mën na laa dimbale ba nga bàyyi ko bari na tawat yoo xam ne day ne ci jëmmi doomu aadama te koor da koy saafara lu demee ne jekki-jekki kuy wax naan sama dënn bi day tàkk boo naanee am soow wala nga lekk lu saf sa dënn bi di tàkk fi ne yooyu saa boo déggee ku koy jàmbat ci weeru koor rek jàppal ne ci bëccëgu weeru koor jàppal ne ca la mu xëddee la waaye digg bëccëgu weeru koor du dal nit dënn buy tàng ak yu demee noonu dënn buy tàkk ak doonte yeesaay mu daala dal ci lu dul lekk sax fi ne boo wooree yooyu bàyyil xel doo gis mukk ko woor di bëccëg jot muy jàmmal naan sama dënn bi day tàkk ak sama dënn bi day na dëgët wala lu néew lay am bokk na ci ay njëriñam doomu aadama bi li muy jëfandikoo ci suukar yeesaay mu ëpp li ci yaram wi soxla waaye loolu fi mu ne amut feneen fa muy jaar daanaka ba génn ci misaal ndax suukar fii ci yaram wi ak suukar fii dencu ci biir du ñu bokk bañ na ko ba bu ñuy xool sa tolluwaayu suukar fii sa kaw sa yaram fii ci baaraam bi rek la ñuy bëtt jël deret jooju daal di natt waaye am na beneen dencuwaayu suukar boo xam ne li ngay jël ci suukar te mu ëpp dafay garde wu dafay nekk léegi nag bëccëgu weeru koor nga war sa yaram wi dem na ba manqué suukar nga war a jëfandikoo suukar ana nu muy def suukar soosu ëpp te am fu muy réservé wu ci yaram wi foofu lay jëfandikoo ci suukar soosu lay jëfandikoo léegi te suukar soosu dajee boobu mu daje fa mu baaxul ci sa wér gu yaram waaye weeru koor yi buy jeex day fekk suukar soosu bu jeexutit xaaj na nga xam ne bu weer wi jàllee loolu yooyu la daa gaar ci nga xam ne suukar su bari ci yaram moo la koy teg yooyu yëpp day wàññi ko bu dee yot ba jeex graisse gi ci doomu aadama it nga xam ne baaxut ci moom te bari ci moom lool koor dana tax mu lakk ba jeex wala mu lakk ba wàññi ko léegi gis sax bu ñuy wax nit ko am yaram ñu koy régime loo wàññil heure yi muy lekk xool heure yi muy naan xool heure yi muy lekk ak yi muy xiifal boppam ak yenn lekk yi muy jëfandikoo ak yi mu dul jëfandikoo tension yii di nga xam ne li muy faat bari na lool weeru koor day tax sa tension normal day taxit habitude bi nga am ci lekk yenn lekk yu am njariñ yi nga di ko gën a yokk boo wóorul fi mu ne am na ñoo xam dañuy tàmm ak lekkantu waaye woor ba ngoon moom di lekkantu amut fenn sinon doo ko gis ko woor koo xam day tàmm ñetti minutes yu ne mu dem ca jëndi épicerie ba jënd glace lekk
wala lekkantu yu yemamaay yi nga xam ne day am ñoo xam ne lekk ci ful la moom duñ ko mën dañoo tàmm ay lekkantu rawatina soxna yi waaye weeru koor moom doo gis kenn na koy lekkantu weeru koor kenn du lekkantu lekk ci ful la ñuy def ne bu ndogu jotee dañ cay def ful la lool ndogu day tax sax lekkantu yi nga tàmmoon nga bàyyi ko nga xam ne lekk moom da nga koy def ci ful la rek te bokk na ci njariñal weeru koor daa am point bu ma fàtte woon te mu tàbbi ca njariñ yi nga xam ne ci njariñ yi nga xam ne njariñ yu jëm ci ko jóg ruux la muy dama bëggoon a wax ne koor bokk na ci yi nga xam ne day yar bakkan al irada li ñuy wax al irada muy nammeelu jàmm bi ci boromam koor daf koy gën a dëgëral boo xoolee boo waree da ngay sawaree ci lu baax du yem ak boo wóorut ne yeesaay nga am saw wird bu dul weeru koor yi yeesaay nga laal ko yeesaay nga gëj koo laal waaye weeru koor loo bëgg a def ci jaamu yàlla da nga koy mën ci bëccëg gi waaye boo dogoon nag li Sëñ Tuubaa wax sol sa biir bi ba mu fees la nga waroon a ndékki la nga waroon a añ lépp nga jël ko daal di koy lekkandoo ci tàkkusaan gi loolu ci timis gi kooku moom du yëg loolu ñuy wax Sëñ Tuubaa sax daa misaal ne kooku moom moog bàyyi maa yam te yiwu rëy faddu na la fa innahu ma al bahimati stawa wafaatahu xayrun kasirun fatawa boo gisee tasawuf jël baatub xiif ak muñ wax parce que asabru ni mu toll ci lislaam asabru ak maqaama bi mu am ñu dugal ko ci maqaamaatul yaqin te boolewuñ ko ci arkaanu tasawuf yi loolu war naa soxla argument ci sama gis-gis damaa jàpp ne sabru bokk na ci maqaamaatul yaqin ni mu bokkee ci arkaanu tasawuf ndax maqaamaatul yaqin ñoo ngi ko tënk ci xawfun rajaan al xawfu ar rajaa as shukru as sabru at tawbatu xawfun rajaan sabrun wa shukrun tawba xawfun rajaan sabrun wa shukrun tawba zuhdun tawakkulun rida mahabba yooyu ñooy maqaamaatul yaqin yi nga ñëw ci arkaanu tasawuf fekkoo ca asabru man ma ne asabru am na ca kay dañ ko tuddeewul aw turam asabru mooy lan asabru anil juu'i wal kalaami moom la ñu tënk ci sumtun wa juu'un ñoom ñaar li ñuy représenté mooy muñ ndax bëgg a wax toog ci place ñuy wax loo maîtriser nga lànk ne doo ca wax ndax da nga yar sa bakkan lekk gi ne fi nga lànk ne doo ci lekk ñaar yooyu muñ lay représenté moo tax am na ko waxoon ne baytul wilayati xasamat arkaanahu saadatuna fihi min al abdali ma bayna sumtin wa atizalin daiman wal juu'i wa sahri nazihil ghali nee na néegu wilaya ponk ya ko tabax noppi ca la xiif ca la di beru ca la ak di xiif ak di xoole guddi yi Sëñ Tuubaa woyaat ko daal ne ay arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juu'un tawilun baadahu sahrun wa uzlatun an shuyuqin bil ishaarati muy sumtun wa juu'un gi moom ma ci gën a ñor sumtun wa juu'un moom ak waa tasawuf dañu koo jël def ko ponk lu ñu wax boole ko ca boo demee Alhaaji Malik Si woyaat la bayit ba daay wax ne arkaanu baytin turiduna duqula bihi juu'un wa sumtun wa uzlun sahru ajfaani ba tey sumtun wa juu'un day ñëw ku nekk ci ñoom rek du ko fàtte maanaam ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne noppi ak xiifal sa bopp moom mënta ñàkk kon koor dafa bokk ci yi nga xam ne tasawuf da leen a ñor ba nga xam ne doomu aadama bi mënuñoo def ci moom li ñu bëgg mukk lu fekk dañ ko tàggat ci téye aw làmmiñam toog ci barab ñuy wax ci sujet bu ñu maîtriser yeesaay sax ñu koy yàq di ca wax la ñu maîtriser wul mu mën a leeral bu baax a baax ba ñu ña xam ne moom maîtriser na ko waaye day noppi loolu nag xëy na day nekk muy nekk masala yoo xam ne jëmut ci diine ak yi masala yoo xam ne xëy na amalu ko njëriñ lu mel ne ci wàllu football ak wàllum làmb ak nangam ay werante dong la indi ba ci Ghazali yi ama tasawuf fa fardu ayni la dal Ghazali yi bi xayri may ni arkaanuhu naarifu minha saban sumtan wa ju'an wa ijtinaabal bidaa maanaam ñoom ñëpp a ci bokk dëppoo boo demee ci wax yi Sëñ Tuubaa wax ne yeesaa yi nga gis koo xam ne day def jaamu yàlla yi ni mu ko waree réew mépp xamal ko bu baax waaye ba muy faatu du gént gu leer te normalement nag nit ki bu nekkee ci jaamu yàlla gu leer war naa li ñuy tuddee baatin war na ca ñoom tuuti waaye Sëñ Tuubaa daan ne loolu kat li tax jaam yeewuñ ci mooy dafa am ay xijaab yoo xam ne ñooy tax jaam bi xolam mureeku na naam jaamu na yàlla bopp xolam mureeku waaye am na aada yu mu tàmm yoo xam ne ab rido lay nekk ci kanamam xam nga yeesaa yi nga xëppi say bët
te doo mën a gis li ci sa li ci gannaaw ndax lan li ci ëtt bi ndax lan rido bi moo la làq waaye néewul ne li tey gisoo néewul ci say bët déedéet miir bi ci sa kanam la làq nee na miir boobu nag ngir daaneel ko ba mën a jàkkaarloog xaqaayiq yi muy réalité yi nee na ay mbir la da nga gis ku mën a jaamu yàlla lool xolam set waaye dafa bari wax xul kasaratu day wax walil xijaabi settatun minal usul waqatuha xaqun li maraabal usul xul kasaratul kalaam yi nee na wax ji bari day làq ab jaam mu set lool waaye du mën a jàkkaarloog secret yi du gént gu leer du mën a xam dara ci baatin te nit ku sell ku la nuyu war ngaa xam ab jawwam ndax saq yu lañ ci bindu aw shahidun ku texe la wala ku texe di la waaye jaam bi du mën a àgg foofu ndax lan daa bari wax wa kasaratu sara bari looy naan suma mulaaxatul baraya bi sahab boo xam ne fu mu toll mu ngi ànd ak nit ñi rek toog ak ñoom waaye foofu la ca sëñ Tuubaa njëkk a tudd mooy kasaratu ak li mooy bari lekk kon néewal ak lekk dana dog baaraas yooyu néewal ak naan dana dog baaraas yooyu te yooyu mooy sarti weeru koor téye sa bopp ci lekk téye sa bopp ci naan kon daal mbokki koor ci boppam lu am njëriñ la ci dunduk jullit bi ci wàllum ruuxam di ko sawarloo di ko tënkal ñeenti obstacle yi nga xam ne ñoo di noonam seytaane ak bànneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fetal daane nga noon yu bon ya te yooyu weeru koor daf koy fanqal sa guru ba sa guru mën a dox bu gaaw doomu aadama bi it ruuxam gi dafa nekk ci jëmm jooju it bu wérut amut wér-gu-yaram amut cawarte jaamu yàlla gi du yomb nga jëf ko ndax ruu gi moom mënta tekkee ku nekk nele di jaamu yàlla ci lu dul ci biir yaram bi rek kon yaram woowu faw mu wér te waram woowu daa bokk ci li koy wéral koor ci boppam ci loo xam ne waxuma la muy aju ci mbirum diine waaye ñoo xam ne seen xam-xam daa màcc ci wér-gu-yaramu doomu aadama ak luy tax yaram bi mucc ci ayib ñoo ko gëstu ba gis ne koor googu lu am ay njëriñ la te bari na ci sax ñoo xam ne duna ay jullit waxuñu ngir lislaam waaye dañuy wax ci xam-xam boo xam ne sunu borom ma leen ko dénk ci wàllu médecine ak wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama kon daal mbokk yi ñoo ngi yemale foofu waxtaan wi te jéggaluwaat bu baax lu ci jub sante nañ ko yàlla lu ci dëng nga xam ne doomu aadama tàqali ko tam njumte waaye malaaka yi mu sàkkee laa yaxsuuna llaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yu'maruuna lu ñu def dana jub di seddliwaat rek kàddu yooyu sëñ Abdoulahi wax moom dañoo bokk ci daara ji ba waxtu nu ñu soxlaa lu jamono xat war nañu koo dagg loolu lu nu war la moom war nañoo dagg yitte yëpp daal di nekk ci yitte daara ji bala ñu yitte woowoon jàll ñu doog a delluwaat ci yitte yi ndax sëñ Saliou waxoon Ablaye Wade ne ko man de sama yitte du bari waaye saa bu dikkee dana mat yitte sëñ Tuubaa di waxoon na ne kuy tege luñ mënut doo as gor waaye kuy tege luñ mën ab dof luñ mënut ab dof nga waaye kuy gàntu luñ mën it doo as gor te jàpp naa ne benn bis ci weer wi ñaari waxtu yoo xam ne du ko wala loolu lu ko manqué waxtaan la ci diine loolu lu ñu mën la tax yu demee noonu ku ñu kala koy def loo rek da lay dimbale wax dëgg yàlla ndax ay tiyaaba nga cay jëlee te ka lay fàggul yoonu tiyaaba nag wax dëgg yàlla war nga koo sant war nga ko gërëm ndax fi ne boo defutoon lii ba moytu tëddi nelaw ngay def tëddi nelaw nag waxtaane diine jëriñ sa bopp fàttali sa bopp jëriñ say mbokki taalibe moo ko ëpp njëriñ ñoo ngi jégaluwaat bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah macha allah macha allah amati na njëriñ lool Serigne Moustapha Saliou Sow ni ma ko waxee ci tàmbali bi rek yow moom da bokk ci jataay bi bokk ci borom xam-xami daayira bi wax dëgg yàlla tey saa bu ñu la soxlaa rek ak loo xat wax dëgg yàlla di nga ñu ci xajal macha allah nga ñëw ak ñun nag ci thème bu am solo indi ci lu am solo loo xam ne tey képp ku ko déglu rek bàyyi ci xel da nga gis ne koorkat ndekete njariñ yu dul jeex la amal doomu aadama bi ci dundam waaw muy ci wàllu yaramam moom du point de vue surtout médical
waaye tamit ci wàllu ruu macha allah yaakaar naa am na benn xissa boo xam ne Serigne Sambay radiyallahu anhu daan na faral di ko nettali ci diggante bakkan ak sunu borom tabaraka wa taala mu ne bakkan ba ko suñu borom laajee ne ko yow yaay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow mu dugal ko safara juróom-ñaar fukki at génnewaat ko ne ko yow yaay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow mu dugal ko ci géej gi gën a bari ndox ba mu ko génnewaat ne ko yow yaay kan mu ne ko yow mu ne ko man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man waaye nee na daal xiif juróom-ñaari fan dong la ko boole xiif ba mu ko génnee ne ko yow yaay kan mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell bu tedd bi man maay sa jaam bu torox bi mu ne ko kon yow say mbir mooy xiif yaakaar naa li nga indi tey day gën a firndeel xista boobu nga xam ne Serigne Sam mi ngi koy nettali ci waxtaan yi wane ne bakkankat moom mel na ni day tarbiya ruu te yaakaar naa ñi nga xam ne dañuy gëstu it ci yoonu tasawuf loolu bokk na ci di xiif sëñ Sam def na ci ay waxtaan yu baree bare ci li ñuy wax tasawuf muy axlu suufati ñi nga xam ne dañoo jaar yoonu soufisme yaakaar naa xiif bokk na ci liy tarbiya li nga xam ne moom mooy bakkan waaye tamit du point de vue médical rek ci wàllu wér-gu-yaram ak koor dafa bari lu mu ciy def yaa ngi waxee bay joxe exemple bi nga xam ne tey nit ki buy lekk bu tibbee ab tibam diggante bi mu koy tibb bi mu koy dugal ci biir gémmiñam microbe yu bari mën nañ cee jaar te muy dëgg nag ndax microbe nekkul loo xam ne c'est visible à l'œil nu waaw microscope rek nga mën a def pour mën koo gis kon daal waxtaan bi am na solo te itam bari na njariñ te it waxtaan bu mat a yaatal la waaw waxtaan bu mat a yaatal la waaw macha allah kon koor moom ndekete moom du xiif ak mar rek waaye dafa am sax maanaam impact ci dundug doomu aadama bi yaa ngi koy wax ci say kii di joxe exemple ñi nga xam ne daanaka boo leen gisaan am na nu ñu mel waaye boo leen gisee ñu woor maanaam da leen di soppi li nga wax ne koor day def ci nit sax personnalité nit ki woor boo koy xool da ngay gis ci moom nit ku am personnalité la waaw maanaam bëri na exemple yoo xam ne indi nga ko ci lépp duñ ko mën a tënk ci benn vocal waaye daal macha allah waxtaan bi am na solo te it bari na njariñ te it waxtaan ba nga defoon jamono yële Mbàkke Bawol ba ma ko teewloo laa na la woon xam naa daal buñ mënoon am waxtaan bu melaat noonu waaye tabarkal la waaw am nañ waxtaan bu ko mel mën naa ne sax waxtaan bi moom moo gën a neex te it moo gën a yaatu surtout si ñaari fànn yi nga xam ne da nga koo indi nag surtout si ñaari fànn yi nga xam ne da nga koo indi muy maanaam jeexital bi nga xam ne koor da koy am ci jëmmi doomu aadama bi waaye tamit jeexital bi nga xam ne koor da koy am ci ruuxu doomu aadama bi waaw mu nekk lu am solo di ñaan ñëpp ñu teewlu ko xam naa daal kàddu yi moom kàddu cant lay doon ak kàddu ngërëm kàddu cant lay doon ak kàddu ngërëm wax dëgg yàlla ci taxawaay bi di la wax ne la bëgg nañ ci lool xam nañ ne ku ñàkk jot nga ku xat nga wax dëgg yàlla loolu moom bir nañu waaye teewul kat bañ la waxee waxtaan bi it nga nanguñu ko ñëw tamit indi jotaay bu yaatu sax waaw jotaay bi yaatu na te am na solo waaw mën naa ne point yi ñu ci doon xaar yëpp daal lépp ñëw na waaw amul lenn loo xamante ne nii manqué na ci kon nag da lay sant la jaajëfal ci turu jëwrin Baye Jili Jaw Sam xëy na tëdd na jamono jii waaye tamit ci turu kilifa yi ci biir daayira bi yëpp macha allah di la jaajëfalati sax la ñuy wax ndax wax dëgg yàlla yàgg nañ laa jaajëfal ndax yàgg nga fee ñëw di fi taxawee ay émission yu am solo kon nag dañ lay sant di la gërëm di la baal àq di la baalu àq xam nañ ni wax dëgg yàlla weeru koor dafa xat rawat na diggante ndogu ak julli geeg def say nawaafil ak bëgg a continuer say yeneen i bagage waaye nag tabarkalla bañ la wooye rek li ñuy wax mooy daayira bi moom lu ma xat-xati dinaa ko ci boole ndax dama caa bokk te it lii firndeel na ko wax dëgg yàlla lii firndeel na ko saa buñ la wooyee lu mu xat di nga ñu jàppal dat lu mu xat di nga ñu jàppal dat kon nag dañoo am ñun tamit devoir de reconnaissance envers toi dañoo am un devoir de reconnaissance waaw di ko seedeeloo waa daayira bi yëpp di nit ku baax di nit ku oyof di nit ku bëgg lu baax wax dëgg yàlla loolu moom mën nañ la koo seereel ci kanamu mbooloo mi yëpp di la sant di la gërëm macha allah amuñu benn question boo xam ne dinañ ko ci posé wala benn laaj buñ ciy indi wala benn contribution buñ ciy defaat wax dëgg yàlla waxtaan bi matee na waaw weesu na njort wallahi al azim en terme de contenu weesu na njort waaw waxtaan bi mel nii daal
warul di fi gëj waxtaan yoo xam ne ku ko déglu rek mu nekk njariñ ci yow ku ko déglu rek mu nekk njariñ ci yow te waxtaan wii nga indi tey képp ku ko déglu bàyyi ci xel wallahi alazim di nga ci jëlee ay jàngat yu ama am solo kon nag ñu lay sant di la gërëm encore une fois di la jaajëfal di la masawu coono itam ci turu daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye yëpp ci turu jëwriñ ji Cheikh Jili Diaw Sam ci turu sëñ Maam Cheikh mu nga xam ne mooy xalifab Serigne Sam ak ci turu bépp membre bu nekk ci biir daayira bi jërëjëf